ah bu yàlla boo teg carotte gi ba sant na ma ray ñam bi nag booy piba waaw maa ngi ko wala wax dëgg yàlla sëñ bi moom fi doon joxe bor boo xam sëñ bi dëgg yàlla maa ko duñ ko jiital maanaam inshallah dañu fi 2 jours waaw xewlu leen fi xewlu xewlu ci daal defal ko sa daal waaw lu la waaw lu la pom banana orange ba ci mandari ganaar raisin bu ko baté gileem tay yépp gaay di ko lëm seen daal yi ñi ngi sant bu baax ñi ngi sant bu baax gërëm sama doom ñu koy sant di ko gërëm ndax xel bari yépp lépp daga ci kollu jullit rek ko baay maam jaara ñu koy sant di ko gërëm ndax lépp daga ci kollu jullit dugal na ko su daara yi bonjour dans les programmes de télé Ndiaye TV. Il faut présenter d'abord ici dans le Darou Moussi. Effectivement. Effectivement. waaw marché central Darou Moussi n'est-ce pas mu nga am noonu les stations voilà effectivement les gros travail là les femmes les hommes tous les travail parce que les tomates la tomate njamb la carotte là la carotte après supame là supame grand supame là après le petit ñam bir la waaw information c'est validé quoi ndax xam nga ne waxtu yu ma tombé di wax ak yow ñi xam nga ne sàcc yi ñu am réero ak gendarme yi non réero amu ñoom bañ defee réero mooy bañ sàccee waaw gendarme yi ñoo tàmbali di génne ko ñoom ñi ngi leen di gis fu mu ni tellement rapporté comme c'est que tous les marchés parce que li ko dara ci ceebu jën suppu kanja les animaux comme si que les moutons les poussins les petits poussins ndaw le ku ñu ko de pour le grand poussin tous les marches quoi. tout le berne là. Waaw tous les berne. Ici les fourris quoi. waaw si le xeetu ndawal. Pas de décourager parce que tous les marchés c'est moi du marché. jiital lan màggal Voilà. da ko war a jiital la